salaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf El Hadj Mbaye Diakh présentation bi rafet na trop yal na yàlla sàmm. man bi ma yàlla bind sëñ Bamba sama tax. ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di jiital ci nuyu bi ak Cheikh bi ko baaxoon daje Cheikh Amadou Moustapha di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu tamit di ko ñaanal sama borom mu yëg réew mi yëpp di jël suñu nuyoo di ko dox suñu borom di may ko sëñ Moustapha Abdoulaye Karam mu jottali ñu ko Cheikh Amadou Moustapha di nuyu sëñ Moustapha bi nga xamante ni moo leen jaral Cheikh Amadou Moustapha ak suñu mbokk yu baax yi fi tawee suñu maam Thierno ñu ngi lay nuyu di ko soxla ci may di leen suñu waajur Cheikh Amadou Karam ak ñu lay Serigne Saliou ndigal ci ñu ngi lay nuyu bu baax di la indil nuyoo président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye di la indil nuyoo président assemblée nationale El Hadj Malick Ndiaye nga xamante ni ndaw sëñ Mbacke Sylla mi nga xamante ni moo yor lépp lu ñuy traité génn ñi foofu ci assemblée nationale moom la ñuy mu teew ko fi ñu di la indil nuyoo premier ministre président Ousmane Sonko ñu la indil am nuyoo nga xamante ni kër gi daf cee am ak kër bu yaatu ndax diggante waa jërul woon ak Serigne Béthio yéen tamit ngeen ñëw fedd ni bëllëri moom dara jaawul ci ba fii ñu waxee yoon nii kon président Ousmane Sonko ñu ngi leen di nuyu njabootu Serigne Béthio yëpp di la indi nuyu assemblée nationale bi yëpp ndax bu si ñëwee ñu fi teewee ñaari casquette li si jiitu mooy ay député ci assemblée nationale kon fu ñu teew teewal nañu fi El Hadj Malick Ndiaye fu ñu teewee teewal nañu fi président de la République fu ñu teewee teewal nañu fi premier ministre kon ñun ñëpp ñu ngi leen di bis bi ñu koy waajal ñoo boole ci ñu jot li ko président de la République jot li ko président assemblée jot li ko Ousmane Sonko ku ci nekk ci ñoom wax service yi nga xamante ni mooy service pénal bi lépp lu ñu daan def day def lu baax te jàpp naa ne ndigal yi ñoom jafe nañ bi ñu tollee ci waxtaanee su ma juumul ministre de l'Intérieur recevoir na ngeen waxtaan ci bis bi su ma juumul engagement yi ngeen woon yëpp mat nañ loolu nag ñu ko gouvernement président Bassirou Diomaye Faye amee nañu kilifa diine yi ndax suñu projet kilifa diine dañ ciy jàpp ba ñu egsi fii ñu egsi kon képp koy tuugal kilifa diine wala nga way fa kilifa diine kooku boo ànd ak projet Pastef ànd ko loolu na leer naa ndax ñun lu am diine moo ñu damay lu am diine moo ñu gën kon loolu seen digal engagement yi président de la République jël premier ministre jël ko ministre de l'Intérieur jël ko jàpp naa ne mat na nekk loolu bu ñu lay kàddu xanaa ci bëri ko ay dara di wax ne it njabootu Serigne Béthio ñu duñu amul seen fay njabootu Serigne Béthio mu sant leen leen ma def ndax koo ne dama koy def dama la def moo tax biñ tollee suñu projet bi ñu ci gën a jàpp ñëpp jàpp na Sénégal yëpp jàpp na mais njaboot gi nga xam ne yàlla yi lis bi gën a ndax li ciy firnde mooy Seydina Aliou Kane bii tey nga xamante ni ñun ci bëri buñ suñu dokkali gën bëri yoon moom moo ñu ko yokkal boo ko teree woon politique bi jàpp naa ko lay bàyyi te tolloon nañ ay mois yu difficile président Ousmane Sonko dalal ko ci mois yóbbu ñu kon bu ma lay jël benn Serigne Béthio dalal fa Ousmane Sonko day fekk bu ñeente yow ñu nekk ak Serigne Béthio kon Serigne Saliou da nga xam ne lebal ngeen mais loolu ñu gën a boole dañuy fas yéene dinañ fay borom baa ñu dugg kaw suuf kon da nga xam ne kii nga am ci kër muy sa buntu ci projet Pastef mate na ko ndax ay yaram may na ko ay teggi na may na te nit ku am wàllu jabaru sëñ Béthio man miinu ma ñëpp am na ku ma ci bokkoon naa ko sëñ Sall bi daal di may ñoo bokkoon naa kese ñu war may si mais ñi sëñ Béthio defar ku miin Aliou Kane di nga gën a bëgg sëñ Béthio maa la ko wax de pour nga xam ne Aliou Kane sëñ Béthio mooy sëñ il faut que waxtaan bi egg mais boo nekkee seen fii Touba wala nga def sëñ Touba Aliou Kane xoolal ko taw dara war ma la lay jox te waay faay ba sëkk kon sëñ Béthio bi ñu defal Aliou Kane def firnde sëñ Aliou Kane lay sant di la gërëm te président de la République fonk la premier ministre fonk la ñun ñu ànd ak yëpp fonk la mooy délégation bi ni ñu composé ko bi ñëwee fekk nañ président te moom yow doole ñaar kenn nga ndax projet bi nag yéen ñaar yéen ko ànd lu yow ànd nag DG Aliou Kane ànd nag DG Bassirou Kane ak moom bii SNHLM te xaaj nañ benn présenté nañ sëkk diggante ak yoon bi yaakaar naa émission bi nga xam ne sëkk mooy sa maam kooku carte d'identité bu lay doon pour passage ku ci mel ne cancer mooy directeur cadre de vie am di Moussa bi chef de l'affaire nga xamante ni moom suñu Moussa Kane ñu ko ñu ko waajur di suñu waajur ñun ak Aliou Njim nga xamante ni ku ci nekk xam na ko ci taxawaay bi ministre Moussa Balla Fall te démb ñëw fii yendu ak yéen
ànd ak yéen bis bi te loolu lépp li ko wane mooy bis bi ñor bu ñor État Sénégal ñor bu ñor premier ministre Ousmane Sonko bii ñu passé pour la délégation bi kenn desul ak Aliou Kébé ku ko tudd dina tudd Bordeaux rek ku ko tudd dina tudd Touba bu nekkee noonu ñoom ñaawoon tey jii délégation bi ñu defee bu koy ndax honorable député Fatma Mbodj ñu ngi ci délégation bi honorable député Khalifa ñu ngi ci délégation bi ñoom Baye Biir ñu xam ne mooy sama archer ñoom Baye Djili Gueye Ibrahima Gueye dañu leer kenn desul loolu li ñu wax ne mooy foog ñu foog Aliou Kébé moo tax kon seen saak président Bassirou Diomaye Faye ñu sàkk ngeen ñaanal réew te xam ne am réew mënut a dox mënut a jëm kanam fekk doomu réew mi tax taw bi nekk benn réew mi ni ñu ko jotee métti na ay ñaan mën na mën a rees yi kon ñu ngi sàkk ngeen ñaanal réew mi bu baax a baax a baax gàmm sax ndax képp jàpp ne ba fàkk seen président Bassirou Diomaye Faye moom moo ci benn xamu ne rek ndax bu yàlla defee jàmm juróomi at yi président Bassirou Diomaye Faye moo fi toog fu mu naqaree ba nga jëm naa ndox set loolu yàlla toog juróomi at yi ki nekk président de la République Sénégal Diomaye la ci ki nekk premier ministre Ousmane Sonko loolu la yàlla toog loolu kenn mënu ci dara képp koo xamante ni ci réew mi nga def li ab sax mooy dañaan ne ñu rees ndax bu ñu essayé réew mi mu ees kon ngeen sàkk ngeen ñaanal réew mi daal di def sama kàddu kon ñu ngi daal di def suñu kàddu di sàkk ngeen ñaanal réew mi encore une fois président Bassirou Diomaye kon ngeen tàllal loxo ndax Cheikh Mamadou Mountakha doom la ko def Cheikh Mamadou Mountakha jëmbaat la ko def bi réew mi tàngee war a dugg ci guura sëñ Mountakha bi mu ngi nekk Ousmane Sonko li nga ko waxoon rek koy digal koy ñaan ñëpp koy digal ñu def moo fi nekk kon bu ñu wut respect ci kilifa gi dañu jàpp président Ousmane Sonko ak njaboot loolu la ci pour dégg ak keneen ko réew ci dañu fas yéene des mbaa ñu jóge ci bopp réew nguur yàlla moo koy def ñun ñi exemple ne président Bassirou Diomaye premier ministre Ousmane Sonko bu kaso lañ jógee jot réew lu nekk ci ginnaaw benn loolu pour jot réew kon Serigne Sam ak Cheikh Mamadou Bassirou ak sëñ Mame Dior ñu ngi leen sant ngeen ñaanal réew mi yàlla def ci jàmm ak jàmm tëdd lépp xaj nawet bii ñu jëm suñu borom barkeel bii ñëw it ànd nañoo monsieur le maire Moussa Diouf nga xam ne action maire dafa bokk ci yoon bi Xaadim ci nañ ko jur bu Alaaji ñu bokk Moumi Moussa ko jur Abbas ko jur Cheikh ko jur ak Moussa ko jur bokk ci njaboot ak sëriñ kii mu dendal mooy di jëwriñ ca Dakaaru sëriñ Mbaye Seck Diagne di jawriñu sëriñ bi ca Tëngéej sëriñ Thierno Lo di jawriñu sëriñ Moustapha Lakaram Mbacké ca Thiès ak délégation bu mag a mag a mag ci ginnaawam bu nu limee dan dul matal waaye Ablaye Mbaye dafa am jikko ñu mu yor suñu diggante moom mais am na wet boobu xoolewuñ ko ca mais wetu jukko lañ ko xoole te wetu jukko moo fi dalal gaa yi mais wetu jukko moo tax gaa yi am na yow wetu jukko moo tax seen Mountakha bàyyi la xel wetu jukko moo tax nga ànd ak seen kon nag na nga yëg teewaayam bii kat xawoon nga koo mën a teewe di wax ci turu sëñ Mountakha ñi fi ne déglu la moo xam dégluwuñ la waaye day mel ne rek yaa yor defal nee ñi wax ak moom ci yow waaye sax kenn rek mooy sëñ Mountakha kenn amut ne Cheikh Mamadou Mountakha mi ngi lay gërëm mi ngi lay set di la wax ni la mu waxoon noonu rek la ngeen defe ko na ko sëriñ bi sosee woon na ko sëriñ Tuubaa bëggee woon déglu kilifteef sa bunt nag sunu bunt sax mooy sëriñ Salim nee na maam bu sa jox ne kii café mooy taal sëñ Cheikh Salim bu ko ñëwoon mu ñëw kii doomam la nee doomam la moom mi nekkoon nag na nga bàyyi wax xel loolu taalibe yi itam yi aju si yow nañu bàyyi xel loolu nee amul benn nit boo xam ne li ma yónni li tax ma sant yàlla ndogal mënoon na koo dal te kon du ñëw du mën a ñëw
du jéem a ñëw ki tax nag ndogal dalu ko moo tax mooy subhanahu wa taala.